alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa maulana muhammadin al-makin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. mboolem mbokki jullit yi, mboolem mbokki taalibe yi, ñi ngi leen di nuyu di leen wax assalaamu alaykum wa rahmatullah. ñuy jiital ci nuyoo bi ak ziyaar bi saaxibil fadila cheikh muhammadin al muntaqa xafisahullah wa raa, di ko ñaanal suñu borom gën kaa sàmm, gën kaa dolli kàttan, gën a wéral ay cëram te gën a yokk aw fanam ba mboolem naal yi nga xamee ni yéenoonu kaa liggéeyal seexul xadim yépp yegg ba mu daloo ko mu sasaat tey daloo te ànd ko ak mboolem mbokki teel bi yépp. waaye di ñaanal Cheikh Ibrahim mi nga xamee ni mooy xalifab Cheikh Ahmadou Ndoumbé Xabbaan, moom it suñu borom defal koo kàttan dollu ko ak wér ba mboolem li mu am yéen liggéeyal ko ay waajuram, liggéeyal ko yoonu murit bi, liggéeyal ko diine ji yépp it yegg ci ak fekkem. di siyaare mboolem mbokk yépp nag, di leen ndokkale ci mboolem bis yi ñu jàll ak bis yi ñu toll, muy bis yoo xam ni bis yi ngëneel la. mu mel ni nag ñi ngi ñëwati tey ci seen beneen jataay ci waxtaan yi nga xam ne dinañu ko faral di séq ak yéen, muy waxtaan yoo xam ni dafay jàngat ak leeral dundub ñenn ci ñu toppoon Seexul Xadim, ñooñee nga xam ne seen dund gépp jeexal nañ ko ci jaamu yàlla, ñooñee nga xam ne li taxoon ñu bind doomu aadama waxtu wu ci ne rek doon nañ ko jëmbal ci seeni wax ak seeni jëf. ñu nekkoon ci dundu kenn ci ñoom nag di Cheikh Ahmadou Ndoumbé Xabbaan. mu mel ni suñu jataay bii weesu xamle woon nañu mooy kan ci waajur yi mu feeñee ak kañ la feeñ ak ci bërëb bi mu feeñee. kon tey dañ ci toftal leeral ginnaaw bu mu feeñee jamonoy tut tànkam fi mu nekkoon ak ba mu matee dal jàng, fu mu dalee jàng ak ku ko jàngal ba keroog njàng mi di mat. ma wax ni waxoon nañu ne moom Cheikh Ahmadou Ndoumbé Xabbaan mi ngi doon gënee jamono ci dëkk bu ñuy wax Nja ci wetu Xuru Mbàkke gi ñu xam léegi, ci at mi ñuy wax 1859. gannaaw ba nga xamee nag gane na jamono ci dëkk boobee daa continuer des fa dëkk boobee, nekk fa ak waay juróom wu góor ak waay juróom wu jigéen ak ñu fa nekkaloon. nekk na fa lu toll ci ñetti at jàpp ñeenti at, ndax 59 ba 61 wala boog ba 62 fa la dog di bàyyikoo ci dëkk boobee daal di jëm ci beneen dëkk. bi ñu àggee nag ba ci 1861 jàpp 1862 tasanteeg Maba Juxu mi fi nekkoon doon dajale mboolem sëriñ si fi nekkoon ci diggante Bawal ak Jolof ak Kajoor ñépp rek di leen yóbbu Saalum ngir aar leen, waaye ngir jàppale leen ci loolee nga xam ni jamono joojee ma ngi ca nekkoon. mel na nag bi muy def loolee ñu bëree bëri ci sëriñ si, wala bokk bu fekkante ne ñépp demu dit ñi ëpp dem nañu, ndax ca woote boobee moom Maba ni mu ko doon wootee mel na du woo kenn di ko diglu ci ay coobareem, waaye lim gisoon mooy ñépp jug rek dem Saalum. moo tax ku nangu dem, waaye ku nangu dit dina la forcer ba tax àgg na ci taal yenn ci ay dëkk ak yi néeg ngir seeni borom man fa bàyyi ko dem Saalum. bi muy dem nag ak dajale sëriñ si ngir ñu dem Saalum, xam ngeen ni woote boobee sëriñ Mamar Anta Sali mi nga xamee ne jamono joojee mi ngi Xuru Mbàkke
bokkoon na ci ñi demoon. waaye sëriñ Seydou Mati Mbàkke mi nga xamee ne moo nekkoon waajuru sëriñ Mandumbe it bokkoon na ci ñi demoon. kenn ku nekk ci ñoom nag ba muy dem dafa yóbbaale ñenn ci ak njabootam. du ñu wax ni sax ñëpp lañu yóbbaale, ndax boobee it am na ci njaboot gi ñoom nekkuñu woon ci gox yooyee nga xam ni fa la ñu nekkoon ba mën a dem ànd ak ñoom. waaye bi nga xamee ni kon sëriñ Seydou mi ngi dem jëm foofee Saalum ci dëkk bu ñuy wax Poroxaan ci atum 1861 jàpp 1862 ci la yóbbaale doomam ji ñuy waxtaane muy Cheikh Ahmadou Ndoumbé Xabane. foofu nag bi mu yeggee ca Poroxaan bi ñu dalee nag ba toog ab diggante mu mel ni sëriñ Mandumbe toll na ci ati war a tàmbalee am njàngam muy njàngum alxuraanam. mu daal di tàmbale njàngum alxuraanam ci keppaaru waay juróom di sëriñ Seydou moomee. ñu wax ni sëriñ Seydou moo ko dalal alxuraan jàngal ko ba mu mokkal ko mokkulin wu rafet, waaye it mu bind ko bindin woo xam ni mbindin wu rafet la, ndax loolee it moo nekkoon màndarga mi tegtale ak mokkal ci joojale jamono. sëriñ Seydou moom nga xam ne nag jàngal na ko di way juróom moom kat nit la woon koo xam ni ab jàngalekat la woon, ab yarekat la woon, boroom xam-xam la woon it boroom diine la woon. te loolee kat sëriñ Muusaa Ka mi ngi koy melal ci téereem bi muy tuddee Miraatul Absaar liqtidaa i saaxibi xuratil absaar. mu wax ne fa amma Seydou Mati Mbàkke doomi Sayer Soxna Buso ku bari diine la woon, ku ñeme la woon, ku sawar la woon te bari xam-xam. kon ay melokaan yoo xam ni melokaanu jullit la, waaye melokaanu yarkat la, melokaanu jàngalekat la. mu mel ne ci askanu Mbàkke nit ki gën a jamono ba noppi jàngee ci way juróom wala mu jàngee ci ndijaayam wala mu jàngee ci maamam lu fi yàgg la, lu ñu miin la, lu ñu xamoon la. loolu it la muy tegte la mooy bërëb yéen daan feeñee di seeni kër yi way jur ay daara la woon, waaye seeni way jur ci jëm boppam ay yarkat lan woon, ay jàngalekat lan woon, ay nit ñu daan soññee ci diina la woon. moo tax it ku mës a feeñ rek fa nga feeñee la nga war a xam ci diina lépp foofee ña fa nekk mën nan la kaa xamal. wala ba kuñ ciy génne rek di ko yóbbu feneen, ku ci mel ni ndijaayam ba ku ci mel ni maamam, yeneen lañ ci xool, waaye dëgg njàng ma bu doon njàngum képp rek mën naa amee foofa nga xam ne fa la feeñee. ma wax ne ba nga xamee ni sëriñ Seydou Mati mi bàyyi sëriñ Mandumbe jàngal na ko alxuraan kon ba mu mokkal ko ba bind ko, mu war a sóobu nag ci jàng xam-xamu shariha, mën a xam alxuraan ji nga xam ne moom la wattu, li ko tax a jug, li muy digle ak li muy tere, ak li mu làmboo ci mboolem ay ndigal ak ay tere, mën a xamit diineem. waaye juróom dellu tàmmaleel ko njàngum xam-xamam, di ko jàngal wàllu diineem. waaye foofu dañuy wax ni ginnaaw bi nga xamee ne tàmbaleel na ko am njàngam yàggut lool waajuram wu góor woowe daat fi bàyyi ko, kon nag mu war a bàyyi ko foofu it dem ci yeneeni gox war faa yeggale am njàng ma. bi nga xamee ne dem nañu ba ci atum 1874 waajuram bu góor daal di wàccub liggéey ci dëkk boobee ñuy wax Poroxaan. ñu daat ko fay denc, te ba léegi barabam ba mang fa nit ñi di ko siyaare, mu doon bërëb bu ñu xam. bi mu wàccee ab liggéey ci 1874 kon nag ci la doomam ji nga xam ne mooy sëriñ Mandumbe war a bàyyi ko Poroxaan dem ci yeneeni bërëb ngir mën a yeggale am njàngam. te fekk na boobee njëkk waajuram di wàcce ab liggéey ci 1874 Maba Jaxu mi nga xamee ne moo leen fa dajale woon, moom kat jiitu woon na mu wàcc ab liggéey ci 1867. bi nga xamee nag wàcc na ab liggéey ci 1867 am na ñu continuer nekk fa Saalum
waaye am na ci ñoo xam ne si dañoo bàyyi ko Saalum daal di dellu ci yeneeni gox. foofu nag bokk na ci ñi nga xam ne dañoo bàyyi ko Saalum dellu ci yeneeni gox sëriñ Mamar Anta Sali foofu la bàyyi ko ànd nag Lat Joor daal di ñëw ci suuf si ñuy tuddee suufu Kajoor sanc fa dëkk bi ñuy wax Pataar sos fa daaraam nekk fa di jàngale. boobu it Lat Joor mi ngi ci dëkkam bu ñuy wax Kër Xamudu Yàlla nga xam ne mooy bërëb bi nga xamee ne fa la gënee jamono. waaye mooy bërëb bi nga xam ne jamono jooja it fa la nekkoon. kon sëriñ Mandumbe bi nga xamee ne waajuram jàngal na ko alxuraan ba mu mokkal mu jàngal ko lenn ci téere xam-xam yi waaye njëkk am njàngam di mat mu daat fay bàyyi ko ginnaaw bi waajuram wàcce ab liggéey ci 1874 bi mu fa bàyyi ko kon daa ñëw fii ñuy wax Pataar fekk si waajuram sëriñ Mamar Anta Sali. jàngal gi nga xam ne nag moom la ko waajuram jàngal alxuraan mel na ni moom la waykat bi doon tënk ci ay bayit di wax ni waajur wa nag moo ko jàngal alxuraan ju rafet gannaaw ba waajur wa làqoo nag la toppi magam. ginnaaw ba nga xam ne waajuram làqu na ci 1874 ci la ñëw Pataar ni ma ko waxee léegi di dëkk boo xam ni mi ngi ci suufus Kajoor soriwut ak fi ñuy wax Kër Xamudu Yàlla. jamono joojee Kër Xamudu Yàlla fa la Lat Joor nekkoon waaye sëriñ Mamar Anta Sali nekk Pataar jege ko di ko dimbale ci mbirum diine waaye nekk ci Pataar di jàngale yor foofu daara ju rëy joo xam ne joo jële jamono ñu bëree bëri ci mag ñi foofu la ñu doon jàngee. sëriñ Mandumbe bàyyi ko Poroxaan ñëw Pataar ngir yeggale am njàngam ci sëriñ Mamar Anta Sali. bi mu ñëwee sëriñ Mamar Anta Sali di ko jàngal waaye xam ngeen ne foofu ci Pataar it sëriñ Touba nekkoon na fa di jàng ginnaaw ba mu bàyyi ko naawel ca ndijaayam ñëw na foofu ci baayam ci waajuram bu góor sëriñ Mamar Anta Sali mu nekk foofu di jàng ak jàngale ngir ne jëmm la ju teeloon a ñëw ci xam-xam teeloon a ubbi ko lool. léegi waajuram di ko bàyyi ak ñenn ñi mu leen di jàngal léegi sax mu koy jàngal ay téere yoo xam ni day bëgg mu jàngal ko ñi nekk ci ginnaawam te war kaa jàng. foofu sëriñ Mandumbe nekk fa di jàng ci diir boo xam ne war naa toll ci ñeenti at jàpp juróomi at bu juróomi benn at mu nekk fa di jàng waaye nag mu nekk fa di jàng di sàkku xam-xam waaye it di ko sàkkoo ca nam ko war a sàkkoo mooy topp ay ndigalu ay sëriñam te di leen liggéeyal te it lépp lu man ci li ñuy yittuwoo mu koy def. ndax dañuy wax ni mbir ku koy sàkku danga koy sàkku ci bërëb ba nga ko war a sàkkoo boo ñëwee ba yegg siir nga sàkkoo ko na nga ko war a sàkkoo ñaar yooyu de ku leen boole yàlla mën na kaa dimbal defal ko ci lenn. te loolu it ñiy jàng ak jàngale yàgg nañu kaa bind. moo tax waykat bi di wax ni ba nga xamee ne waajuram jàngal na ko alxuraan ba mu mokkal ba tàmbaleel ko as lëf ci téere xam-xam yi ginnaaw ba mu làqoo nag la toppi magam Seex Bàmba jàng foofee xam-xam yu bari ba war na fa lëf ba lu ñu réeree te laaj ko mu xam. kon ci la topp magam sëriñ Touba ñëw Pataar fekk ci seen waajur sëriñ Mamar Anta Sali mu nekk ca am njàng ca daara joojee ci diggante sëriñ Mamar Anta Sali ak sëriñ bi. moo tax mu ne Seex Bàmba jàng foofee xam-xam yu bari ba wan fab lef ba lu ñu réeree te laaj ko mu xam jàng fa ba géeju ci xam-xam ba mujj naa nekk mufti bopp day tonti laaj. waaye nag mu nekkee fa nekkin woo xam ne mooy nekkiinu wi war ci bépp taalibe bi sàkku xam-xam diggam ak ay sëriñam ci topp ndigal yi ci di leen liggéeyal ci di leen jox addiya
ci leen sonnal guddi ak bëccëg waaye it lépp mu teg ko ci kaw yi teggin ndax nee nañu lépp lu waay di sàkku bu àndee kii teggin rek am nga mën naa jàppandi te it bu amee it doon lu jur barke doon luñ mën a jariñoo waaye lu wét ci ay teggin rek doon loo xam ne ab coono képp la jural boroom. moo tax waykat bi wax ni sëriñ mu numbe lu Sëriñ Tuubaa mosaan yittoo guddeeg bëccëg rek mu dal koy def te fas ca jomam. seetlul ma lii nag te boobee sëñ bi sax sasagul seetlul ma lii nag te boobee sëñ bi sax sasagul yoona wu murit wii mu nekkal mag ja aw ndigalam. lu Bàmba junju mu def te lu mu xalaat mu wéyal daawu ji njëkk sëriñ bi woote sampu xilam. nga xam ne kon nii la ànd ak sëriñ bi ci lépp lu muy yittuwoo mu taxaw ca kemt lay kàttanam te loolee du ci xàmbi guddi ak bëccëg lépp it mu jiital ci jom ak ngor ju mat sëkk. te boobee kat li ñuy tuddee yoonu murit taxawagut ndax boobee ñu ngi ci keppaaruk seen waajur di jàng xam-xam bokk daara ji ñuy xam loo. mu ne foofee nekk na fi nekkin woo xam ni sëriñ bi nga xamee ne magam la te daan ko jàngal lépp lu mu sa yittuwoo rek ba joxañ ko def na ci kemt lay kàttanam ba mën nañoo wax ne kon bokk na ci njëkk a wuyu si woote sëriñ bi te fekk boobee yoonu sosoogut ndax woote bi weesu topp rek ndigali sëriñ bi ak bàyyi ay tereem la mu nekk ñu nekk ca la nga xamee nag da koy ay lislaam da koy ay kenn ba ñu ci seen te loolee képp ca la nekkoon. ñu nekk fa fee nag ci pataar di sàkku xam-xam muy daara joo xam ne mag ñu bëree bëri daje nañ fa ku ci mel ni sëriñ Mandumbe mi ñu wax waaye ku ci mel ni sëriñ Daam Abdourahman Lo ku ci mel ni sëriñ Daaru Xasan Njaay ku ci mel ni sëriñ Ibrahima Sarr Njaañ waaye it ku ci mel ni sëriñ Masamba Diop Sam ku ci mel ni sëriñ Mouhamadou Lamine Gaye jëmoot waaye ku ci mel ni sëriñ Mouhamadou Fadiama Ñang ñoom ñëpp daje nañ fa doon ay nit ñoo xam ni sax ko xam-xam moo leen taxoon jóg ñu nekk fa di jàng ak jàngandoog sëriñ bi ci keppaaru sëriñ Maamor Anta Sali. biñ fa amee nag lu toll ci juróomi at jàpp juróom-benn ki nga xamee ne mooy Lat Joor mi nga xamee ne moo nekkoon kër Xamudu Yàlla te Lat Joor moomee juddoo woon ci kër Xamudu Yàlla ca atum 1842 ba 1886 gi nga xamee ne ci la faatoo ci dëkk bu ñuy wax Deqale. Lat Joor ginnaaw bi daa bàyyi ko kër Xamudu Yàlla daa di dem beneen bërëb bu ñuy wax Sukkeer defoon ko mu di capitalam ci suufu Kajoor. ba mu fa bàyyi ko ginnaaw it sëriñ Maamor Anta Sali naka jekk daf koy dimbali di ko àtteel ci wàllu lislaam te ñoom ñaar it daanuñu sore doonte yéen na duñu bokk benn dëkk bi ndax jàngalekat buy jàngale yor ay nit di leen yar ci diine day mel ni doo xaw a jàppandi ci moom muy bokk ko buur ci benn dëkk waaye nag daanuñu sore ba tax na fu buur musaan dëkk rek daggal ko ci wet ga mu yor fay daaraan di jàngale heure bi it bu waree àtte baa mu war a tontu masala àtte leen tontu leen tëwee ci am njàngaleem. bi nga xamee ne kon nag Lat Joor bàyyeekoo na kër Xamudu Yàlla ñëw Sukkeer sëriñ Maamor Anta Sali it bàyyeekoo pataar gi mu nekkoon ànd ak ñi mu àndal ñëw ci dëkk bi ñuy wax Mbàkke Kajoor daat koy sas ndax foofu la ko Lat Joor jox muraadi sanc foofee tuddee ko Mbàkke Kajoor. Mbàkke Kajoor googu it bu mu fi nekkee dafa continuer di yeggale am njàngaleem. dañuy wax ne Mbàkke Kajoor moom sëriñ Maamor Anta Sali sas na ko ci atum 1880 wala boog 1881 mu nekk foofu nag di jàng ak jàngale waaye mboolem ñi mu nekkuloon pataar it ñoom ñëpp ñoo fekk si ko nekk foofee di jàng ak jàngale. foofu sëriñ Maamor Anta Sali nekk na fa
lu toll ci ñaari at ginnaaw ba mu ko sosee moom Mbàkke Kajoor. ginnaaw bi nag bu ñu àggee ba ci 1882 mu daal di wàcc ab liggéey ñu daa koy denc ci fi ñuy wax Deqale it di bërëb bi nga xamee ne ci lañu denc jamono joojee ci mu nekkaloon mu di buurub Kajoor di Lat Joor. ndax xam nga ne Lat Joor nekk na buurub Kajoor ñaari yoon, ndax li ko dalee 1861 ba 1863 nekkoon na ko buurub Kajoor, waaye li ko dalee 1871 bi 1883 it nekkoon na ko buurub Kajoor ba ni mu faatoo ci 1886 yi laa koy denc ci Deqale. mu mel ne ñoom ñaar sax seeni barab ñiy gëstu te dem fa nee nañu sorewuñ lool donte it ni bokkuñu benn bërëb bi ñu leen denc, waaye ndax sëriñ Mamar Anta Sali mi ngi ci biir dëkkub Deqale ci pegg bi, Lat Joor nag boo génnee Deqale tuuti ci kawam foofee lañu ko denc. bi nga xamee ne sëriñ Mamar Anta Sali it wàcc na ab liggéey ñu denc ko Deqale, sëriñ bi wuute ko ci loo xam ne naka jekk nekkoon na ca noppal ko ca daan ko ci jàppale muy wàllum daara ji ci jàngale ak yare ci diine. loola it sëriñ bi nekk ci, mboolem ña fa nekkoon it te loolee taxoon loolu jug ñu wéy ca ànd ak moom. ñoom ñëpp jàppee ko sëriñ bu day jàngale, nekk seen sëriñu jàngale, ñoom it ñu nekk ay taalibeem nekk ci agronome mu leen di xamal li ñu yittuwoo ci wàllu xam-xam gu mën doon. foofu it ca la sëriñ bi nekk ca loolee ba 1883 ñenn ci borom xam-xam yi wax ko, wala ba 1884 ñeneen it wax ko, suñu borom jox ko ndigal lu jaaree ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci mu war a taxawal yoon wii nga xam ne mooy yoonu murit. waaye bi nga xamee ni Cheikh Ahmadou Ndoumbé kon bàyyi ko na Pataar ñëw Mbàkke Kajoor lépp ngir yeggale am njàngam. bi mu ñëwee it daa wéyal liggéey bi rek wéyal njàng ma, waaye sàkk ko ci anam gam ko war a sàkkoo. mu mel ni bu fekkonte ne ñenn ña fa nekkoon day daan nañu am ay bis yu ñuy wutal seeni sëriñ, am bis yu ñuy moomal seen bopp, moom ba mu ñëwee daa jël bis yëpp jox ko sëriñ bi waaye topp ci ginnaawam. te loolu kat sëriñ Moussa Ka leeral na ko di wax ni ba mu ñëwee Mbàkke Kajoor fekk na àllarba ki dibéer lañu xewal mu daldi buur sóobu ci yoonu àjjana, jébbal sëriñ bi ab nosam def gumba jox ko am tumam, fu mu tollu sàkku yi ngërëmam laajal sëriñ daam fekk na. keroog ba léegi musula taay, musula yàgg fit jataay, musula tekki la xasaay, musula wax ni sonn naa, musula xëy dellu ginnaaw te luñ ko sant mu ne waaw, te du ko wan kanam gu ñaaw, musula wax ni jàmp na. kon noonu la doon sàkkoo xam-xam ci bërëb yooyee mooy Pataar ak Mbàkke Kajoor. yàlla it defal ko ak ubbiku mu doonoon nit koo xam ne ku géeje woon la ci xam-xam, te loolu am na ay firnde yu bëree bëri yoo xam ne moo koy tegtale. doy na ci sëkk firnde ni ko Cheikh Mouhamadou Lamine Diop Dagana nettalee ci téere bi ñu tuddee Irwaa'u Nadim ne sëriñ bi daan na ko yónni mu koy wutale ay téere. léegi ci biir réew mi la koy wutee, waaye léegi it muy génn réew mi di dem fu mel ni gànnaar di fa wutali sëriñ bi ay téere. te jamono joojee ñépp xam ni téere yombut, xaalis ba koy jënd it yombut, boo amee xaalis it gis ku lay jaay yombut. mu mel ne jumtuwaay bi gënoon a bari ci boobale jamono ngir ami téere mooy dem ca kaw yor téere ba mu jox la nga xool ko bind ko delloo ko ab téereem jël sam mbind daal di ñëw. ñépp xam na nag téere bopp bind nañu ko ba mu yegg, nit mën kaa ñëw liir ko ba noppi copier ko ba du ci am benn njuumte. ku amut xam-xam ku jàngut ba géeju ci xam-xam mënuloo ko. kon dem gi daan dem ci biir réew mi ak ba génn réew mi ngir wutal sëriñ bi ay téere te lenn li mu ko daan copier ci ab loxam,
loolee lépp rek dafay tegtal ni ku géeju woon lu ci xam-xam. waaye nag bi mu ñëwee ba sëriñ bi woote dafa bàyyi xam-xam bépp ak askan wi yépp rek jaay ko jëndee ko li sëriñ bi woote te mooy topp ci moom te bañ a gestu dara te nekk ci lim nekk, waaye it bàyyi lépp loo xam ni daf koy aaye comme ni ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam joxe ndigal. kon suñu beneen jotaay insha rabbi taala dinañu leelar ginnaaw ba nga xamee ne jàng na ba pare tasanteeg yoon wi di sosu mu ànd ak sëriñ bi ci geneen ak jaayante gu bees ak ni mu ànd ak moom, loolee dinañu ko leeral ci jotaay yi ñëw. kon tey dañuy wàcc suñu kàddu rek yamale ko ci am njàngam ak fi nga xamee ni fa la jàngee ak ñi nga xamee ni ñoo ko jàngal. te kon njàng mi ngi koy dalee ci Poroxaan yeggale ko foofu ci Poroxaan bu dee alxuraan te way juróom jàngal ko alxuraan ba tàmbalee ko téere xam-xam, mu tàmbalee fa jàngam xam-xam ñëw yeggalee ko ci Pataar ak Mbàkke Kajoor ci diggante sëriñ Mamar Anta Sali ak Seexul Xaddim yi nga xamee ne mooy magam. kon ñu ngi nuyu ñëpp di siyaar ñëpp di jéggalu ñëpp. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Abonnez-vous sur votre chaîne Dendey TV. N'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Partagez la vidéo. Rendez-vous prochaine vidéo. Émission waxtaani Cheikh Ahmadou Ndoumbe